gan tey bi ñu fekk si léegi Lamine Bara Diaw moom moo jiite Bëgg Bamba community muy BBC Lamine la nuyu la ziar. ñu ngi lay delloo ziar. léegi Lamine ma laaj la dara yow jàng alxuraan. man alxuraan. dama lay wax sama dëgg de saar yi may jullee. moom leer na ma ni moom mi ngi sama bopp. yan saar la maa ngi ci yan saar la. maanaam xul a'uuzu bi rabbil naas at Fatiha at. taril Fatiha ñu dégg. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin loolu. taril xul a'uuzu bi rabbil falaq. xul a'uuzu bi rabbil falaq defal ndànk. grand xaaral ma xam ne tari ay saar ci boppam. non loolu c'est-à-dire moo doon priorité. non pour man xam nga laa bëgg. non dama bëgg tamit dafa am ñu ñuy seetaan ñoo xam ne mën nañu jàng. waaw xul a'uuzu bi rabbil falaq non parce que Fatiha bi nga tari baaxul de est-ce que xam nga loolu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. non baaxul non franchement Fatiha bi baaxul. gis nga naa la wax dara Lamine Diaw même ma yeggali tamit. dëgg la parce que kon ndax xam nga lan moo tax ma la dëgg. non Fatiha bi baaxul Fatiha bi baaxul. ah ndax su ma jàppee ni man du pas la première fois ma lay seetaan te yàgg naa te xam naa ci yow lenn nit yow. maanaam waaw suñu borom may na la makkaama ustaas ndax jàng nga. xul a'uuzu bi rabbil falaq mën nga ko wax. xul a'uuzu bi rabbil falaq mun naa ko wax. xul a'uuzu bi rabbin naas mun naa ko wax. waxal falaq ma dégg non falaq la xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq yeggalin. xul a'uuzu bi rabbil falaq. min sharri xaasiqin isaa waqab min sharri xaasiqin isaa xasada min sharri xaasiqin isaa xasada. xul a'uuzu bi rabbil falaq. mais Lamine Diaw da ngay fontu. damay fontu comme. lii mooy xul a'uuzu bi rabbil falaq. xul a'uuzu bi rabbil falaq. min sharri xaasiqin isaa xasada. min sharri xaasidin isaa waqaba min sharri xaasidin isaa. waaye da nga bëgg léegi plateau bi asamaan wadd suñu kaw bopp wala la. kon. non Lamine waa léegi bàyyil ba xul a'uuzu bi rabbil falaq dama ko nafarul ba mu mat. kon bi rabbil naasi waxal. xul a'uuzu bi rabbil naasi min sharri waswaasil xannaasi wa min sharri nafaasaati fil xul a'uuzu bi rabbin naasi maaliki naasi ilaahi naasi min sharri waswaasil xannaasi wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa man nag neexul ba neexul. neexul ba neexul. monsieur Tunkara. fu may jullee. xul a'uuzu bi rabbin naasi laay. bii nga tari nii moom ngay julli tari si biir julli. xul a'uuzu bi rabbin naasi min sharri waswaasil xannaasi wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa waqaba maa ngi dem de. waa léegi tuubal. tuub naa. bon. xam nga lan moo tax parce que suñu réew mi tamit war nañ ko lijjanti de. gis nga dañ ko war a lijjanti ñoom Lamine Diaw suuf si damay ragal léegi yow suuf si. yow tamit sa émission dama lay wax sama dëgg de. dama lay wax ndax xul a'uuzu bi rabbil naasi min sharri waswaasil xannaasi wa min sharri lenn naa la ko yëgal Tunkara. tuub naa. waa léegi noppi. maal ma noppi. bul waxati dara. léegi waaw déet neel muut ba pare ne mot.